moy premier tang suñu bokk Ahmed Lamine Traoré def ko, ñaarelu tang moy la role de la femme en éducation des enfants, c'est dans les femmes. Objectif yi moy lima wax sank rek fassiyene yar xalé yi ci yarum islam jangal len diine islam jigen ni sekku beuri ñuy jang alquran parce que xamna ñu jigen bu jangé rek dina fenc njabo arab yi dañu nit al ummu hiya al madrasatu ulula yaay moy école bi ñëk al ummu ben sha'ir wax ni al ummu madrasatu ida a'badtaha a'badta sha'ban tayyiban arab yaay dal moy école ñu ko préparé yaay ji rek ko préparé yaay ak avance alors ko mëna nekk yaay bo xamni da doon model mëna yar ak doom doom ci da xam dañu ni serigne bu mag bi serigne touba daf tan wax ni la yar la yar sama so sama so ko bëgg vraiment xalé bu yar ni waaw ndaw yi ma sha Allah ay neeg yu bari djublu na lolu amna ay minute association bi ñu yor dañu teuf grave ko malaise pour an collectif parami collectif bobu tamit amna ay ndaw yo xamni dañu yoré ay dara parami ñom tamit ñu ñu ci wax suñu matal mo association bi muy xalima an fi djublu ci grave ay jigen lañu bok ci collectif bobu wa ñu nak dañu ci association alors tay juste organisation melni Souleymane ko sunu loxo melni tamit vraiment ni kon kon bi fa def ci ko xat rek ni gën téel ak ko anda bu ko magan magan baké aw ci baké sunu ni ko ma sha Allah vraiment def na ko loxo def ni jappé sa sax may na Thank you.